saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. bokki jullit yi bokki taalibe yi kilifa yi baax yi tedd yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi yëkkati nuyoo lislaam boobu di ko jëmee ci kenn ku ne ci yéen di ko tàmbalee ci kilifa ku baax gi ci sunu gannaaw nga xam ni suñu saa nga xam ne moom ku xam barab bi miin ko fi mu yàgg fee ñëw te jaamu yàlla rek ku fi indi di ko woyof koo xam ne ku mat di bàyyi xel la ndax waaye yàlla niwut ci mbubb mu diis nit dana ko romb fii jàpp ko benn waay te ku mat a bàyyi xel la man day bàyyi naa ko xel lool yàgg naa ko seetlu fii ay at noonu moom lañ ne fii ci Masalik gi muy ko teew làmmiñam di ko jàmbare di ko néew wax itam loolu wax gi jubluwuma ci loolu rek ñu bàyyi ko xel ndax waaye yàlla nga ci gaañe yàlla na ko yàlla gën a dëgëral te gën ko yàggal di siyaar bu baax itam soxna si teew ni ko sëñ Moustapha mi waxe léegi soxna moom yi moom Serigne Cheikh Say moom Serigne Chouaïbou taaral na jataay bi lool ndax ni ko sëñ Moustapha mi waxe léegi sëñ Xaadim Njaay mi nga xam ne mooy def bis bii te yàgg koo def sëñ Ahmadou Bamba moom Serigne Cheikh Abdoulaye daana fi teew ren jii mel na nag gàllankoor moo ko da waaye mel na sax newoon na ci yoon wi di ñëw xëy na ndigal ko daf ci yoon wi mu dëpp waaye loolu li mu jublu wax rek mooy ni ko sëñ Moussa waxee léegi sëñ Xaadim daa am ay bokk njare bokk kër sëñ Darou Assane di ñoo xam ne ñëpp it xam nañ leen ci yoon wi démb tey door a ñëw bu fa bokkee itam am cër bu noonu toll noonu ci sëñ Abdou Lahad am ko ci si sëriñ Cheikh Say te mooy sëriñ Chouaïbou ngeen bàyyi seen yitte ñëw teew ci jataay bi sagal ngeen ay bokkam loolu kon ay bokkam a ngi nii teew ay nijaayam a ngi nii teew bëgg nañ ca lool noo ngi leen di ñaanal nag ci dara ci sëñ Darou Assane mi ñu amul lu dul moom suñu borom yokk seen fan ak seen wér ngeen yàgg teewee jataay bii te lépp luy ngërëmal sëñ Tuubaa ñu amee ko ci jataay bi di barke Seexul Xadim bëgg nañ ci lool di siyaare itam suñu kilifa bopp sëriñ Cheikh Mbaye mii toog di doomi sëñ Abdoulaye Fat Samb moom sëñ Mbaye Fallou moom sëñ Darou Assane moom it bu fi teewee sëñ Abdou Khadir mii xalifa sëñ Darou Assane la fi teewal teewal njaboot gi yëpp noo ngi koy siyaar bu baax moom it taaral na jataay bi wax dëgg yàlla di ñaan suñu borom liñ ko ñaan li ñu leen ñaan rek moom lañ koy ñaanal di ko ñaanal ay kilifaam xam naa gannaaw waxtu dafa xat te sëñ Modou Sarr mais moom itam naka jekk ni ko sëñ Abdou Lahad mi waxee léegi Abdou Lahad Diop mi fi bàyyi léegi naka jekk bis bi yàgg na ko teewe di ko jàng wax dëgg yàlla te xeebu ci dara itam yàlla rek a tax mu di ko def ak kóllëre gu mu am ak sëñ Xaadim xam nañ ko bu baax yàlla na ko yàlla gën a dëgëral sëñ Modou Guèye noonu lay siyaar bokk yi fee yëpp bokki masaar yi fi bokkal nekk yëpp rek xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi gannaaw suñ Xaadim moom noonu moo ko baaxee def ci bis bi saa su bis bi teewee day sàkk ku mel ne sëñ Abdou Lahad mi fi jógee léegi waxtaan ci sëñ Abdou Lahad ndax xëy na waxtu du ko may waaye sëñ Xaadim dafa am lu bari lu ko boole sëñ Abdou Lahad am lu bari lu ko boole sëriñ Chouaïbou du fi xaj mu bëgg yi saa su bis bi ñëwee am ko waxtaan ci sëñ Abdou Lahad waaye am ci waxtaan ci sëñ Darou Assane mi nga xam ne itam fa la bokk xëy na kon fa wala sunu kàddu di jëm loolu nag jubluñ ci lu dul rek fàttali mag ña ngir mag ñi fàttalikoo ci ndaw ñi mën cee jànge seen jikko yu baax yooyu nitug yàlla bu ñu koy waxtaanee duñu waxtaanee xar baaxam moom fottasu ak daanu mbëkk rek nga ci mën a jële waaye jikko joo xam ne nit mën na koo roy ci nitug yàlla loola mooy am solo ci waxtaanee nitug yàlla waxtaanee jikkoom aw melokaanam aw doxinam
ngir boo ko dabutit la sëñ Saalihu Mbàkke waxoon radiyallaahu anhu ne booy dab da ngay dab ku sori soo ko jututit da nga sori waaye boo dabee koo xam ne mi ngi nii mën nga ko romb te du tax nga sori daana wax ne sëñ Tuubaa kenn mënu ko rey neen loolu waxi jëfi seytaane la seytaane day gàllankoor nit ñi bu ñëwee sëñ Tuubaa ñu yi kenn mun a mel ne moom doo góorgóorlu doo jéem dara sëñ Blaat ñu ne kooku moom nam meloon kenn mënu ko mel doo ko roy ci dara waaye xanaa jikko yam doon doxee am na loo ca mën a roy te loo ca roy rek sa tey baax sa ëllëg baax kon loolu rek moo waral ñuy waxtaane nii te yàlla yi sëñ Darou Xasan nag niñ ko xamee day jëmm joo xam ne da bokk ci askan wu ñëpp xamoon ci diina ak ngor démb muy askanu Njare def naa ne maam Demba Njare ku déggut aw turam it ku ko xamut it dégg nga aw turam nitu yàlla la woon koo xam ne ku amoon cërub yàlla la amoon cërub yàlla lool bokk na ci am googu am cërub yàlla doy na ci sëkk boobee muy wër jigéenam boobee te yàlla dogal mu àgg ci dëkk boo xam ne buur baa tëyee jigéen ba muy jigéen ba Njare la tudd moo tax ñaan Demba Njare waaye moom Ousmane la mooy aw turam lay firndeel ne nitu yàlla la ku amoon ab cër la ci boromam ba àggee ca buur ba nga dëkk ba nga xam ne ca la buur ba nekk te tëyee jigéenam boobee buur ba xamal ko ne ko néew fi muy génn di dem yàlla dogal asamaan si suuf ab taw boo xam ne ngelaw la àndal taw bu bari jur gam àndaloon ak njaboot gam àndaloon bañ demee ci digg àll ba taw bi sóob daal dajale ñëpp ci benn barab rëdd wërale leen taw ba fanaanee taw bu bët set ak doq dalu ci ca biir rëdd woowee kenn tooyu ci loolu cërub yàlla nit ku am cërub yàlla moo ko man kooku may maam yi sëñ Darou Xasan buur ba bañ ko waxee ka ko wax si daf koo ne ko li nga wax amunta am jaa yàlla ñu ma ko seetale fu mu xamu fu ko daw bi dabe bii waaye fuñ ko fekk faatu na ak ñam àndal ba ñëwee fekk ko ci biir rëdd wi mu toog digg rëdd ba dara ak doq dalu fa buur ba doon ko indi ko ca dëkk ba génnee jigéen ba jox ko daggal ko ne ko dama bëgg it maanaam nga nekk fii di ma doon sama sëriñ di ma ñaanal kon loolu li ma bëgg a wax rek mooy sëñ Darou Xasan ci askan woo xam ne naka jekk suñu borom da caa defoon ab cër loola li juuti sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa nag daa ñëw gën sëñ Tuubaa daa ñëw gën ci askan woowu la bokk muy jëmm joo xam ne it naka jekk ci ngor ak diine muy lislaam lañ leen ma sa xam ba mu ganee jamono ñu daal jàngal ko alxuraan jàngal ko xam-xam ci tënk rek muy wër daare xam-xam yi ba Mbàkke Kajoor ci daare sëñ Mor Anta Sali way juru sëriñ bi fa la mottale ëllooy xam-xam te Mbàkke Kajoor dafay faral di wax ne jamono booba mën nañu wax ne mooy université islamique bi gën a rëy ci réew mi ndax mboolem borom xam-xam yi muy mag ñi daare yi ñu daan wër di jàng Mbàkke Kajoor lañ daan wéeri seeni ëlloo ci sëñ Mor Anta Sali muy borom xam-xam bu mag boobee nga xam ne ni ko sëñ Tuubaa waxee ca xasida ga bi muy tagg sëñ Mor Anta Sali bayit wa jiitu ci xasida ga dama wax ne doy na sëkk taggu sëñ Mor Anta Sali ayaa man baal ahkaami yaa xawta dillili ayaa xutba yaa naamusa yaa xarmadal jiili ne ko yow mi nga xam ne yaay balluwaay xam-xamu xikma yi daal xam dafa wax ne ku yàlla jox xam-xamu xikma may li tubaab di wax tuddee la sagesse jox na la yiw a gën a rëy sëñ Tuubaa waxul ne sëñ Mor Anta Sali daa am xam-xam bi waaye nee na jamono boobu sëñ Mor Anta Sali mooy balluwaay xam-xam bi mooy xam-xam xikma ci sëñ Mor Anta Sali lay bàyyi ko moom la ko suñu borom dégg loolu doy na aw tagg nee na mooy xawsu dilli itam silmaxali amul ay gët silmaxa nag moo xam ne mooy silmaxali ki silmaxa ci yoonu yàlla mooy xamut fu yàlla féete sëñ Tuubaa nee na ba jamono booba boo jamono di sëñ Mor Anta Sali jox ko sa tum moo man la teg la ci yoonu yàlla àggal la ci sa borom nee na mooy alxarm mooy kilifa ak jamono booba mooy xutbu mooy ku yàlla déglu ci jamono mooy dañuy wax ne yàlla ñëpp lay dégg waaye kenn lay déglu jamono ju ne yàlla ñëpp lay dégg ku wax mu dégg la waaye kenn lay déglu kooku mooy kilifa ak jamono Sëñ Tuubaa wax ne jamono boobu Sëñ Mor Anta Sali mooy xutbu bu jamono ji mooy naamus it naamus mooy ki yàlla dénk secret buur bi secret mooy naamus kon loo waaw tagg doy woowu bayit képp doy na ci tagg Sëñ Mor Anta Sali boo dee ba ci xasida ga ma ngay wax ne ko su fekkonte na sa waa jamono ki ñaan muur seen gëti xol daañu fëkk seeni ëlloo ñëw fi yow ngir taaral sa xam-xam bi ngir mën a jàngal goo mën a jàngal ak sa laa biir ak mën a leeral kon kooku mooy Sëñ Mor Anta Sali foofee sa Sëñ Darou Xasan jeexale woon ëllooy xam-xam kon bu ñu waxee loolu mooy kon Sëñ Darou Xasan da nga naan kon borom xam-xam la ndax
fa ñëpp di wéeri seen i ëlloo boo fa sa ëlloo matee kon borom xam-xam nga dañuy wax nit bu ñu nee am na xam-xam na ko borom xam-xam yox bu ñu nee diw daa yaru dañ naan ana ku ko yar foofee la kon fa la jeexale ëlloo yi xam-xam yàlla dogal it day mel ne ba Mbàkke Kajoor mooy barab bi nga xam ne ndax jamono bu ne Sëñ Tuubaa maanaam jamono sunu borom subhaanahu wa taala jamono bu ne dafa am ku muy déglu ci jamono mooy kilifa gu mu yebal ci jamono am ñu ngi koy booleel yonent yi fi ma sonn jaar yëpp ku ci nekk sunu borom am na ñu mu la booleel am na ñu mu la booleel ñu ngir di la jàppale ci mission bi la yàlla sant Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee sunu borom da koo tàggatal ay mag ñi ko wëroon ñooñu la ko sunu borom booleel ngir ñu jàppale ko ci liggéey bi moo tax léeg-léeg nga dégg kuy wax ne di wax ju juunu Sëñ Tuubaa mënut woon a ñàkk mag ñi Sëñ Tuubaa mënut woon a ñàkk mag ñi mag ñi mënuñoo ñàkk Sëñ Tuubaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da koo boole ay saxaaba ñu di ko jàppale ci liggéey bi doy na sëkk rek keroog xaswatu Badar xare Badar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barab bi mu njëkk a wàcc ngir war dajeek noon bi kenn ca saxaaba ya di ab taalibeem moo ñëw ba tollu ne ko ndax fii nga wàcc ndigalal yàlla wala sa xalaatu boppa su dee ndigalal yàlla moom sama na wa taala topp rek lañ cee def jëfe su dee sa xalaatu boppa nag man am naa ci xalaat te loolu suñu borom moo ko wax ne wa shaawiruhum fil amri ñii ma la booleel del diisoo ak ñoom ci mbir yi soo demee ba dogut ci mbir nag nga wakiilu ci yàlla buñ ci ëndut ak yow waaye bala ngay def dara na nga ci diisoo ñoom ndax ay boroomi xel lañ kooku yonent bi ne ko muy Xabbaab ne ko yonent bi ne ko lii de du ndigalal yàlla waaye sama xalaat la ak pexe xeex mu ne ko man am naa ci xalaat mu ne ko lu ci xalaat mu ne ko fii nu wàcc dañoo sori ndox mi nañ avancé ba ca kanam teeni Badar yi buñ demee teen yi féeteeg nun nu taxaw fi kenn du nu romb jee si moom jëm ci teen bi di naan teen yi féeteeg noon bi ñu sakk ko ñoom duñu am ndox muñ naan kon tàmbali nañoo gañ a xare bi mu ne ko loolu mooy xalaat bi ñu daal di avancé quartier gi dem ba foofa maanaam ñoom ñi am ndox ñoom julli ñi yéefar yi ku mar doo amum ndox te loolu la ko sabab mooy ba xeex ba tàmbalee yéefar ba mu maree ne ala mikki ne teen bee ci gannaaw julli moom danaa ca naan ak bu may dee benn julli taxaw ne ko kon sa bakkan du ko fekke ba mu riiree wuti ko mu dóor ko fett mu béréngu ngir dogu na ci ne dana naan ci teen ba ba mu la ak si laataan ak si ping ba ca ne ko fekk ak jeesi ba tàggal ko jëmm kon yonent bi mënuwoon a ñàkk saxaaba yi Sëñ Tuubaa itam mënut a ñàkk mag ñi mënuwoon a ñàkk mag ñi mooy ndax suñu borom Sëñ Tuubaa loolu moo ko wal boo xam kafaani xafidun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim udhiru nuska sun borom moo ma mii aare tey fekk moo fegal noonu yi wamatal ma ay soppa yàlla ñoo xam ne ci ñoom lay feeñale li ma yàlla yónni bihim udhiru nuska li ma yàlla sant ma di ko ci jàmm ci ñoom laa koy feeñale te loolu mooy mag ñi bi mu leen defaree ba noppi li may faral di wax ne Sëñ Tuubaa da leen a defar man bu doon dañoo wéradi dañoo am ak wéradi da leen a faj bañ wér mu yëmu ci waaye mu jàngaleen am paj ubbi leen ay hôpital mooy dëkk yi mu leen doon sanc loolu ñu sanc ay dëkk mu boole leen ay malade mooy taalib yi mu leen joxoon ñu leen defar na leen Sëñ Tuubaa doon defaree kon sëñ bi mënul a ñàkk mag ñi tey ñooñu ñoo ko jàppale ci mission bi foofee ca Mbàkke Kajoor na kon fa la mag ñi dajee woon ci daara Sëñ Moodu Sali ndax mboolem mag ñi fa daje woon ci bi woote bi yoon wi tàmbali ku ci nekk ba ngay ñëw Mbàkke Kajoor fees ka del la xam-xam manoon ngaa beru waaye Sëñ Tuubaa daa gën Sëñ Tuubaa daa gën waaw manoon ngaa beru waaye Sëñ Tuubaa daa gën li may faral di wax ne Sëñ Tuubaa mag ñi seen bët yu neex moo leen wan Sëñ Tuubaa waaye seen xol yu baax moo tax ñu nangul Sëñ Tuubaa ñoom dong ñëwuñu fii ma am na ñu fi nekkoon ak sëriñ bi te nanguluñ ko wala gisuñu ko woon seeni bët daa neexul nanguluñ ko seeni xol daa baaxul kon mag ñi ëroon Sëñ Tuubaa moom bët yu neex leen woon Sëñ Tuubaa waaye seen xol yu baax moo tax ñu nangul Sëñ Tuubaa Sëñ Daaru Sam yi ñuy wax ci la bokk keroog bi sëñ bi wootee yoone ca Mbàkke Kajoor guddik laylatul xadar bët set di ajjuma ñu fanaan la alxames bët set di ajjuma yorum ñaar ko juróom-ñett ya juróom-ñett ya la sëñ bi waxam ji siiw ja ne shafahani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi xawli rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kulla waxid minhum bi maa yaliqu bi mu ne yonent bi sallallahu moo def mushafaha mooy tuñunte mooy nii ma di waxe ngeen jàkkaarloo ma di gis samay tuñ di raf kon daa gis yonent bi jëxran neen mu ne ma
saxaaba yii la wër donga yi la wër yar leen ci lu te alhimma ci tasawuf mooy am itte yi àgg ci yàlla sa borom nañu am itte yi àgg ci yàlla bu leen yar rek ci di leen jox bind dong li muy baax baax waaye yar leen ci ñoom itte yi àgg ci yàlla seen borom daal di wax ne képp koo xam ne nag njàngum kese la fi indi woon daara yi bari nañ ci réew mi koo xam ne yàlla bëgg a àgg ci yàlla moo la tax a ñëw nag ñëwal jaayante ak man ma di la sant di la digal te du ma la séen ci lu ma lay tere daal na yéen tamit nee na ma ñoom ñi la wër di dong yi saxaaba yi muy mag ñoo ñi muy tudd ku ci nekk sama borom xamal na la ci sama daraja man yonent bi yow Sëñ Tuubaa kenn ku ne xam nga la mu àttal mooy kenn ku ne ndab la ne xam nga la ca xaj xam nga la ca xaj kon ndab lu ne def ca la ca xaj moo tax Sëñ Tuubaa daan wax ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma xarab leen law bi suñu borom la jubloo mooy suñu borom mooy ndab yi waaye Sëñ Tuubaa la ko ci war mooy duy kenn ku ne ndab la nga ko dékk duy ne ko ba mu fees su cëree ëppante ci yàlla mi yett ndab yi la waaye moom la ko waroon def na ko mooy kenn ku ne dékk na ko sa ndab mu duy ko ba mu fees su cëree ëppante nag moom du ci moom ndax dañ ko duyloo dong suñu borom la moo tax mu ne bu leen ma gërëm leen lawbe bu leen ma xarab leen lawbe waaye defaru Sëñ Tuubaa nag la ci yéeme mooy mag ñooñu kenn ku ne ba mu duyee sa ndab bëggoo di sa morom loolu mooy yéeme ci defaru Sëñ Tuubaa mooy kenn ku ne lam la jox daa doy sëkk ba bëggoo di sa morom Sëñ Mbàkke Buso la ko Sëñ Tuubaa jox bëgg ko bàyyi mukk di jël loolu wàllu suñ de rosan Seex Ibra la ko Sëñ Tuubaa jox bëgg ko fa mu ne ñukk di ko bàyyi jël wàllu Sëñ Mbàkke Buso loolu mooy defaru Sëñ Tuubaa loolu mooy xereñe gi Sëñ Tuubaa rawee képp kuy ab defarkat mooy defar ñoo xam ne kenn ku nekk la nga yor bëggoo di sa morom sëñ Masamba bu mu juumul déedéet sëñ Seex Anta Gaawaan da doon tukki ci boori njàmbur gi ba tolloog kenn ci kilifa yi muy mag ñi toppoon sëñ bi yónneelu dëkk bi mu daal soreewuñ mu yónneelu ci guddi gi woo ko kooko ne ko tëdd naa mu yónni waat leneen ndaw mu ne ko tëdd naa ñetteelu ndaw dana ko boo demee nee ko waa ji bagaanaam yaa ngi fees waaye man sama kook si Sëñ Tuubaa jox doy na ma sëkk loolu mooy defaru Sëñ Tuubaa keroog kon bi sëñ bi wootee yoon wii ci bis boobu yoreeru ajjuma di ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ca koor ga ca la sëñ Adama Guèye moo njëkk a jébal Sëñ Tuubaa sëñ Adama Guèye magante wutu Sëñ Tuubaa maanaam tuuti la ko sëñ waroon sëlimane mooy kon yoon wi ay at yu bari wërut a gàllankoor kenn cërub adduna wërut cee gàllankoor kenn sëñ Adama Guèye bu doon loola sëñ Mor Anta Sali tuuti la ko magee mi yooyu jëlu sëñ bi moo njëkk a raam jox loxo Sëñ Tuubaa jébbalu ci moom Sëñ Tuubaa bind na awwalu man baayaani Adama Guèye sëñ Adama bi mu jébbaloo sëñ Ibra Sarr Njaañ moo ca topp sëñ Masamba Diop Samb ñett ñi keroog ñoo jébbalu ci bisu ajjuma jooju ñoo ci jébbalu ca suba sa di gaaw fekk na sëñ Daam Abdourahmane Lo sëñ bi da ko yónni woon fekkewul jotaay gaaw boobee ajjuma jooju mu àndoon na sëñ Madou Gueye jëm mooy bañ waññi koo jaare dëkk bu ñuy wax cuungeen loolu moo tee mu fekkee jataay ba ca samedi ba la door a ñëw Mbàkke Kajoor sëñ bi nettali ko li xew démb sëñ daam raam jébbalu moo leen ñeenteel sëñ Madou Gueye jëm mooy ñu àndaloon juróomeel leen ca gaaw boobu ca la sëñ de Rosen mii nuy waxtaane jébbalu moo leen juróom-benneel jébbalu ci sëñ Tuubaa moo leen juróom-benneel sëñ Mbàkke Buso loolee fekk ko fa ma nga ko fekk dëkk bi ñuy wax Ngiig Faal mu doon fa jàng xam-xamu miraas ba sëñ bi waxee loolu daa am ñu toog am ñu dem ñoom ñoo yóbbu xibaar ba nag sëñ Mbàkke Buso dégg ko fa ca Ngiig Faal bàyyi fa njàng moom ñëw jox boppam sëñ Tuubaa delluwaat ca njàng ma moo leen juróom-ñaareel sëñ Mandumbe Mbàkke moo leen juróom-ñetteel dégg nga sëñ Mor Ndiaye tàggaaram mi nga xam ne moo ko doon nettali sëñ Moustapha sëñ Abdourahmane Lo nga ne man ci lam yi sëñ Moussa laa ko dégg moo leen fukki ñi keroog diggante ajjuma ak gaaw boobu di ñaar fukk juróom-ñaar ñaar fukk juróom-ñett ca koor ga ñoo jëbal sëñ Tuubaa ñooy njëlbeenu yoon wi foofee na fa la sëñ Dawsan mii laxasaayu takk ndiggam jox boppam sëriñ bi te ñeeblu ca dara ndax loolu da ko yaxal ci ak xasida goo xam ne boo ko déggee da ngay xam ne ku fees dell ci xam-xam xeeti fànni xam-xam yépp muy tawhiid ni ñu wéetale yàlla muy xam-xamu arut way waaye xam-xamu tasawuf nu ñuy sellale ak jaamu yàlla
ndax boo diggee ci biir xasida gi ni muy waxee sëñ Tuubaa cër bi mu jox sëñ Tuubaa taxul mu jaawale ko ba di ko jaawale suñu borom ndax dajee feeñal lool cërub yàlla xam ne lépp lu waaye am yàlla la ko jox nangul na sëñ Tuubaa li ko suñ borom def waaye xam na ne yàlla ko def wan na waa jamono ci biir xasida yi ne leen ku wuy si wu sëñ Tuubaa ku ne ëllëg yow la xëy am da nga réccu wan na leen ko ci biir xasida yi xam na ni kii mooy lamp bi suñ borom ni ci jamono ku ko wuy si wut da nga dox ci lëndëm adaa li xamaru layla du junnaati fal xumdu duna masirin min ruunaati moo wax ne man boo dégloo waxin wi da ngay xam ne kon góor yàlla ko doon dox jëm ci yàlla ku jàmbaare la dox na jëm ci boromam waaye yàlla dul jeex yàlla daa yaatu du jeex nee damay dox jëm ci yàlla sama borom ba yàgg lëndëm traversé ma boo xam ne lëndëmu kukk la ba xamatuma gisatuma dara xamatuma fooy teg sama tànk ma jekki-jekki wenn weer fekk boo xam ne weer wi leer gi mu amee du leerug weer waaye leerug jant la amee mooy waxi ne adaa li xamarun baatu daw bi la ab ca samsu ca jant ataf ko ci xamaar wax ne ndax guddi lay dox guddi weer a cay fekk waaye jant du ca fenk moo tax mu ne weer moo fekk sëñ Tuubaa lay junji waaye leerug weer wi kat du leerug weer ga ma xamoon ne leerug jant la amee daan ne kon nag galgande say tànk toog bañ a dem loola am ndof la gannaaw da ngaa amoon gàllankoor ba muriku na léegi leer na naññi toog bañ a dem ci yàlla loola ak ndof la daal di wax ne yaa ngi foog guddi gépp di fanaanee xalaat koo xam ne fàttaliku ko mooy cosaanal mbir yi te mooy sëñ Tuubaa arrêta ya saahi min ajli tadhakkuri man huwa tadhakkuruhu asli bushaaraat daal di sampom laaj wa hal radita bi qaa'in ghayra saaxatihi wa in radita fa a'dhi musibat ndax gërëm ngaa siyaare ji beneen pàkk bu dul pàkku sëñ Tuubaa nii lay jungi nee na soo ko defee musib mu rëy daal na la nee na ku fi wan sëñ Tuubaa musib mu rëy daal na la ëdduna ak àllaaxira daal di wéy ci biir xasida ba àgg di wax ne ki may wax Mbàkke la cosaanoo zaaka al-bakki alladi al-baari'u faddalahu ala kathirin mimman haada al-madiyaati mooy ki askanoo Mbàkke nga ne suñu borom miy bind jaam ñi moo ko gën a la teg ko ci kaw bindeef yëpp mu gën waa jamono loolu la suñ dëgg wax nee na kii bi ko sëppoo ba seetlu ko mooy li ma ci sama borom xamal mooy suñu borom moo ko yëkkati teg ko ci kaw bindeef yëpp mu tiim ñëpp baari'u faddalahu ala kathirin mimman haada al-madiyaati mel na dañ ne ko nu mu tiimee bindeef yi mu tàmbalee lim qualité Sëñ Tuubaa gaythun karimun taqiyun naasixun wariun nafun nafuun mafatihul xuyubaati woow way wu ne rafete ñi dégg arab musta am way woo xam ne ay baat ngay tegaay rek li ñu tudde waaw at fa nangam ak nangam doo ko dégg day lim rek gaythun mu ne waamee ngi nii gayth ñun wolof bu ñu ko firee nan ab taw ñu jox ñu baatam matar ñu ne ab taw te ñaari baat yi dañoo toll ne mel na yàlla ak yaa dañoo soree matar mooy taw boo xam ne mën naa jariñ waaye mën naa lor mooy mën naa indi ak mbënn yàq ay tabax daaneel ay étage loolu mooy taw buy bu ànd ak lool sëñ de sa ne kooku du sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa xayf la waame la wax ne bu suufee day jariñ waaye du lor xayf dem na ko wow baat boobu buñ ci taxawoon mën nañ cee wax lu baree bari ci baatu xayf man ndax baati luxa la jëfandikoo moom suñ defoon ci way bi ndax daa xam ki muy waxal ku mu doon moo tax muy jël baat yu riche yooyu di ko jox xayfun nga naa mu ne karimun booy wër ko tedd dëgg jàppal sëñ Tuubaa bu la roy doo gis ko ni nag xayfun karimun taqiyun booy wër ko ragal yàlla boo fi rombee sëñ Tuubaa doo ko gis naq yi booy wër ko sell sëñ Tuubaa ngoo nee na booy wër ku sell boo fi bàyyi sëñ Tuubaa doo gis naa sax ku laa biir nee na boo fi rombee sëñ Tuubaa doo gis ku ni mel wareon ku sàmm nee na booy wër ku sàmm boo fi bàyyi sëñ Tuubaa doo gis ku ni mel naf on mu ne njariñ la luy jariñee njariñ la waaye day jariñee fu mu daane la wax ci mooy mafatihul ghuyubaati nee na caabi xëy bi suñ borom yi ci loxoom la ko suñ borom teg ku mu ubbi dul doo dugg kii mooy ki xam sëñ Tuubaa loolu la wax ci biir xasida bi daal di wax waa jamono nag ne leen man day ñëw naa jox ko sa bopp siyaar si ko lillahi qad zurtuhu la ghayrahu arabi is laysa zinati hindim bi xawaajaat li tax ma ñëw fi moom day du taalub adduna taxumaa jóg
poñeetu adduna tax maa jóg jëmmi sa borom moo tax ma ñëw fi moom ndax ku ñëw fi moom am yàlla ku ñëw Sëñ Tuubaa am yàlla ñeen lii ma tax a yëkkati daan ne ku ñëw nag di ko siyaar daan na nag waa jamono na ngeen def ndànk jëmm ngi jot paaka ñaari bor ku ñëw te yàlla doo nga yëkkati la mbala aleeli adduna baa poñeetu adduna sooy ñibbi da nga ko yóbbaale su dee gërëmal yàlla la tax a jóg soo ñibbi da nga ko yóbbaale su dee alal dong ma la tax a jóg yàlla jox na moom doy sëkk te doo yóbbu ko dara ku ñëw ma xëpp la waaye nag ku fi ñëw ngir bëgg koo noonoo wala xatal ko sooy dem ñett nga yóbbaale da nga yóbbaale perte da nga yóbbaale merom yàlla da nga yóbbaale sànjam yàlla wala yaa mu ne kon jëmm gi jot na ngeen ci def attention kuy ñëw daal te wut ngërëmal yàlla ak loo ak adduna loo mu tax laa jóg fees na dell yàlla dana la ko jox su dee adduna suñ borom jox na ko te doo ko dara naar ba waxoon na waykat bi am na gëléeme ko sofa lay jox naari gànnaar waaye ku fi ñëw nag ngir jéem koo xatal neen sooy dem perte nga ak gàcca ak merum yàlla moom nga fiy jële wala yasubillah daal di ci daal mu joxe rek mu daaneel ñaanal ko ñaanal Sëñ Tuubaa jazaaka rabbuka yaa cheikhi wa yaa sanadi xayran malazi wa iddi kulla awqaati yàlla na sa borom fay yow sama sëriñ yow mi wéeru ci yow yow mi xam ne ci yow laa aju yow mi xam ne ci yow laay dimbali ko jëm sa borom kon ñeenti façon yëpp joxe na ko Sëñ Tuubaa boppam mooy def na ko muy ab sëriñam def na ko muy wéeruwaayam def na ko muy ku aju ci moom lay dimbali ko jëm ci borom subhaanahu wa taala dana xase lay jeex sëriñ bi mu koy tontu fa Sëñ Tuubaa dalu son jeexale way wa fa la tàmbale fa la fawee ba demee ci Sirkul Jawaahir fekk fa ñeenti bay yem ci def jawaabu Cheikh al Hasan lañ ko tuddee ca Sirkul Jawaahir boo demee ci téere fekk ko jazaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi lladi min najli xasanu moom la sëñ Moussa mi doon jàng léegi yàlla na la yàlla fay yow Mor Xasan Sëñ Tuubaa Mor Xasan la ko daan wooyee yàlla na sa borom fay adduna ala ci daraje ki nga xam ne sëtam bokk na ci ku ñu Xasan mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba li ngay sàkku di ko mébét ci man nga am ko am ci la ko lay jot waaye yi mu ci mun a ko nag du ma yem ci ñaanal la képp waaye damay naan ñokket dem ci sa borom fàggul la fa daraja ak maqaama mu kawe moo xam ne kenn du ko am pour yow fa'lam bi anni raadin anka mutalliban gërëm naa la waaye mutalliban an jaaka al fawzu min mawlaaka wal mikun waaye mu dénk ko nag dénk ko ci bay di mujj ne ko la ma la xamee woon bu ca jóg la ma la xamee woon ko mooy danga caa nekkoon fala tadal fi tuqa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaqika al insaan fi tan ragal yàlla ak njub gaa la xamee woon bul ca jóg ndax loo am lu ne loolu la ko may kon Sëñ Tuubaa moo seede ragal yàlla ak njubug Sëñ Daaru Asan moom Sëñ Tuubaa moo ko seede te Sëñ Tuubaa su yëkkatee xalimam di bind rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo tax mu di ko jóg nee na saa su ma yëkkati sama xalima jëm ci daa yéen bi sallallahu alayhi wa sallam day muuñ ida katabtu tasamal muxtaaru su ma yëkkatee sëpp ci daa jëm ci xalima day muuñ ndax xam ne danaa ko waxat tey lu ko neex kon bu yëkkatee xalimaam jëm ci ku mel ne Sëñ Daaru Asan kooku kon am na cër ndax Sëñ Tuubaa amuloon jotul jëm ci kenn ku du Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ak jotam bu ca genn di ko wax dara kenn ci ay taalibeem jëme ci moom ay bayit kooku dara jàmm rëy kooku dara jàmm rëy te ñi mu ko def it bëriwul bokk na ci ay martabaam yi Sëñ Tuubaa wane moom Sëñ Daaru Asan xewaloon na moom sëñ bi su julli masaan jot moom sëñ bi di Sëñ Tuubaa mooy jiite waaye bu toogee di xaar waxtu yu jot mag mu yëngu mu geestu bu dul Sëñ Daaru Asan mu toogaat waaye bu dee Sëñ Daaru Asan mu daal di kàbbar ñu julli ba mujj mag ñi dañu wax ne ah Mor Asan bu ñëw ñun duñ julli bi sëñ bi déggee loolu dana leen gees neen Mor Asan da dara taxul ma di ko xaar sama borom daa dogal sàppe su mu bokk ca bokk yaram alam na sawara lii tax ma di ko xaar li mu ci jublu mooy laa bëgg na ñu xam ne Sëñ Tuubaa ñu ko waroon duñu ay como maanaam Sëñ Tuubaa la kenn xamul ku mu doon la kenn xamul ku mu doon waaye ñi ko waroon ku ne àtte nga jamono ñi waroon Sëñ Tuubaa ku ci ne àtte nga jamono kon buñ koy tëkkee léegi ñii du seen morom du seen morom Sëñ Daaru Asan Sëñ Tuubaa ni mu toll ci boromam comme doy koo xam ne doy nga ko ci diggante ak boromam waxtu julli juróom jot ak ni Sëñ Tuubaa fank julli mun la doxal ci sa kanam jiite ma kooku am nga cër naw na sa diine Sëñ Tuubaa njabootu boppam gii muy njabootam gu jigéen gi daana wax ne seeni càmmiñ ñoo ma doy ci ñoom te dañ leen a araam kon ñooñu seeni cër rëy na comme yëkkati kenn ca ñooñu jox ko naw na sa jikko
soxna Faati Ja ab taawam sëñ Daaru Asan la ko joxoon kon naw na diineem naw na jikko bi ñuy wàcc tukki géej gi liggéeyam bu rëy bii te di ko seet dugg xalwa ba génn daa woo sëñ Daaru Asan ne ko duggal ma xalwa muy bayti yi ci Daaru Xudoos seetal ma yoon yi ba xam na muy demee ñeent fukki guddi sëñ Daaru Asan di ko duggal xalwa saa su waxtu julli jotee sëñ Tuubaa mooy ñëw toll ci fermi li xam sëñ Daaru Asan jiite ko ba xalwa ba jeex ñeent fukki guddi loolu cër gënu koo rëy ba mu génnee wax nañ ne keroog ba liggéey ba matee sëñ Tuubaa ñëw ci kër gi di ko seet si sëñ Daaru Asan bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa bu ko ma sant seen day jóg gàttal ko bi mu nee bëreet jóg liggéey di saa yu liggéey bi daa tënk tànk yi dafa nërmeelu daanu mu neeti bëreet daanu yoonu ñetteel sëñ Tuubaa yokkuy jéegoom ruuf ko yëkkati ko ba téye ko mu tertere ba téye ko ba mu dëgër mu ne ko Mor Asan lii loolu mu ne ko xanaa di saa yu liggéey bi rek mu laaj ko nu liggéey bi demee sëñ Daaru Asan am yu mu ko junj ne ko wan nañ ma day ne ko day liggéey bi di diis na lool yoon wi diis na lool de waaye da nga dellu seeg jàmm da nga dem ak jàmm dellu si jàmm mu ne ko waaye danaa dem jàmm dellu si mu ne ko waaw mu ne ko alhamdulilah mooy la ma waxoon yent bi ne ko xaw ma luñ may teg ci ay nattu waaye su ma saa borom téelee sama ruug yi sama jëm dékku ra yan bi kon loola liggéey jéej gi sëñ Daaru Asan mii di tey sëñ Tuubaa bi da caa participer bu baax a baax loolu boo dégloo sëñ Saalihu Mbàkke ambassade moom Cheikh Moustapha moo doon na ko nettali nee na li i'tikaaf la weeru koor la ca la xalwa googu amee woon jamono daa toll fan lépp looy wax na doon loo mën a teg baaraam kon kooku yi noonu la mel tey bi sëñ Tuubaa boobu yi noonu yi la toll ci sëñ Tuubaa sëriñ bi it yónnee ci moom ba tàyyi ay bataaxal ay kàddu am na bi sëñ Omar Diop mu Mbàkke wala lu sëñ Daaru Asan la daa dëkkoon fële ca boori Njàmbur ay jamono sëñ Tuubaa da ko doon bind ab lettre am ndigal lu mu ko doon jox ba mu àggee ci ndigal la àggalee ci la mu ko doon sant ba noppi daa tëje lettre bi ne ko balligh salaami ila jaarika allazi fi'luhu kasmihi nuyul ma sa dëkkandoo ji nga xam ne turam wi daa mel la jëfam ji mooy alxasan mooy tur wi jëf ji daa rafet loolu la sëñ Tuubaa wax turam wi daa mel la jëfam ji waaye bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa itam moom sëñ Daaru Asan bis sëñ Omar Diop moom yi mas nay siyaare ji sëñ Tuubaa mu di ko yóbbante ne ko boo demee nee ko walaw kuntu bawaaban min abwaabil janna la xultu li ahli Mbàkke udxulaha bi salaamin mais boo demee neel waxal ma sëñ Tuubaa loole daal ne ko teemale ko karamatam mu ne ko sëñ Mor ne ko déedéet danaa ko xam mooy loolu da ko wax ne ko boo demee neel sëñ Tuubaa nee ko Mor Asan de nee na sëñ Daaru Asan nee na moom de su doon benn bëkk ne ci bëkk ne gi àjjana yi ku sant Mbàkke bu ñëwee du seet ku mu doon day ubbi rek mu jàll ndax bëgg sëñ Tuubaa gi nee na ku aju ci moom sant Mbàkke su mu ñëwee daa ko ubbil mu jàll su mu doon bëkk ne ci bëkk ne àjjana yi loolu day wane cofeel gu mu am ci sëñ Tuubaa ak lu aju ci moom kooki noonu la meloon ci sëñ Tuubaa kon xam naa waxtu wi mi ngi gàtt mi ngi xocc dañuy taxawloo te sëñ Modou Sarr ngi nii toog mu ngi jéglu wax ci kàddu li ci borom bi subhanahu wa ta'ala ci dëng nag njaam saxal seen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu asalaamaaleykum mbokki julli mbokki taalib yi ñu ngi leen siyaare baax di siyaare ñi teew ci jotaay bépp jiiteel ci siyaare bi soxna moom yi Mbàkke mi taw sëñ Cheikh Say mu sëriñ Chouaïbou ak sëñ Moustapha Mbàkke mi ak sëñ Abdou Samad ba laji baara an mu jot na fara daan ko ànd ak Cheikh Bam mu sëñ Abdou Lahat léegi rek la ma woon may sama oto yéeg naa APS bi sëñ Abdou Samad mu sëñ Chouaïbou bi moom woon ma waxtaan woon def sëñ Abdou Lahat saam xel daj ci yow ma woola mun ko man kat maa ngi jëmoon nii sëñ Xaadim Njaay doomi sëñ Baar Njaay Tuubaa Belal bis mi def sëñ Abdou Lahat mun ko foofee dana am ku ko fa wuutu loolu la ko sëñ Abdou Samad wax te boobu yógowu soxna mooy mi taw suñu sax say war cee teew kon nag ñu xam na ne kon lii ñuy defar sëñ Abdou Lahat ay caaxaane kii mbaboor nekku ci ndax munu cee nekk sax ndax sëñ Abdou Lahat booy xool du ma ne ñu baree koy defal bis de waaye néew na de ndax sëñ Abdou Lahat daanaka boo yëkkatee ci kàddam ñaari yoon fa nga nekk lan lay fekk ak njabootam am nañ fulla ak fay joo xam ne loo ko defal lu mu bëggoon boo defee lu dul noonu fa nga nekk lan lay fekk rawatina nag man li ko sëñ mu Ndiassane waxe mbokk moom mooy lépp ndax sëñ Daaru Asan Njaay moom ñi njëkk topp sëñ bi ca la bokk
suñ ba tibbal ko yu rëy loo xam ne suñ jaar na ci pare soxna si li mu wax léegi si Ahmad Mbacké Chouaïbou sëñ Cheikh Say mu sëriñ Chouaïbou Moustapha wax na ko man tëwuma directement dem ci moom damaa feeñ jamono Touba Belal sama waajur baay Baara Ndiaye ak soxna Anta Ndiaye ñi ngi ñaan suñu borom yokk seen i maqaam yokk seen i daraja ci barke suñu Darou Ndiaye barke maam Demba Njare bi ma feeñee jamono Touba Belal saa baay Baara Ndiaye wax ko Sëñ Lahat ci kër gu mag gi na ko soxna si ka daam gan Sëñ Lahat na ko Baara mu ne ko bu bis baa maa ñëwal sama bopp du ma yebal kenn ba bis ba te boobu mooy sëñ Touba saa baay dañuy dem ba bis ba ma yeew xarum tudd mi ak xarum añ bi ñaari xar yi ma yeew leen nee na ñu dem ba une heure tegal tuut mbokki njër yëpp na ko Baara te nga tudd Sëñ Lahat moom xam naa ne sa xarit la xam nañ ko loolu xam naa ne sa xarit la moom waaye pour mooy sëñ Touba mu ñëw tudd si moom nan xaar rek waaye te nga tuddal rek bu ñëwee rek ñu ne ko tudd naa saa bàyyi ne leen ne maanaam xarum añ bi moom mën nañ koo rey ku añ dem ñi bàyyi xarum tudd mais ma yow fee ca wana wa Sëñ Lahat ñëw rek daal di tëddaat ci piliyaanam fi ni waxee noonu rek ñu seen Mercedes bi jóge Touba di dugg ci Touba Belal saa bàyyi nee na ma bi mu dugg see Touba Belal këram la jubal si directement Sëñ Lahat eggut këram gu mag eggu fa saa kër baay saa baay ne këram la directement dugg bi mu duggee génn ni mu fëlee buntu bi dem ci lal ba toog jàkkaarloo penk na ko Baara na gan gi ñëw ma tudd ko ker ñëpp ne saa baay ne ñëpp daanu ba pare na sëfoor bi ubbil maal mu am na ko génneel xar mi ma tudd Sëñ Lahat kuy ndaale sama rakki baay wax na ko fi ay yoon baay Cheikh Awa Ndiaye ñu ngi ko ñaatul boobu yàqi maqaamam dafa làqu daawaati jéeg nee na ma maa la jël jox Sëñ Lahat Sëñ Lahat na ko Baara mu ne ko kii de na sam xel dal la ma la waxoon bi ma lay sancal kër gi dama la woon Baara nga ne jaay man la boo bëggee man damaa dëkkoog yow ma lay xoole sa sëñ Darou Assane ci jabaru sëñ Darou Assane saa baay na ko waaw boo ma daggalee kër mën naa dëkk Sëñ Lahat daggal ko kër Sëñ Lahat gu mag gi kër sëñ Cheikh naa mu Sëñ Lahat kër sëñ Cheikh Góobe mu télé bi Sëñ Lahat la woon sama kër baay ci tegee fii nii Abou Chidi moo fa dëkk ca kër ga di denc soxna maam Say mu sëñ Cheikh Say kër googu ñu dëkk Touba Belal Sëñ Lahat ko rëdd ci tànkam ñeenti pàkkal mu jox ko sama baay sëñ Sidi mu Sëñ Lahat bi ñu demee ba suñu ëbboo moom war a samp kër ab taawam daa yónni Baara Mbàkke mi nekk Corniche Belal bëkk na Sëñ Lahat la woon na ko boo dee fekkal ma Baara Ndiaye Dooru Ndiaye sëñ Sidi mu Sëñ Lahat na ko këram gee Sëñ Lahat daggaloon Touba Belal su ma ko mënee jox mu jox ma ko saa taaw laa fa bëgg a dëkkal man nag dama koy ñaan ndax moo ko moom Sëñ Lahat ko daggaloon sëñ Sidi mu Sëñ Lahat bi mu yónnee sëñ Baara Mbàkke bëkk ne mi nekk Corniche Belal bëkk na Sëñ Lahat la woon sëñ boo demee faral na man sa baay bi muy jox saa baay kër gi néegi sax fi laa ko fekk néegi damaa ñëw dugg Abou Mbàkke taw sëñ Sidi mu Sëñ Lahat kon nag loolu bu amee saa baay jàpp saab loxo bi tudd mi jàllee ñu yóbbu mu Sëñ Lahat ci kër gu mag gi Baara mun ko Baara looy dox mun ko man Xaadim laay noonu bëgg mu jébbalu mun ko ne mun saa baay ne mun dënd ba mu yàgg mun ko boo génnee nga dem Cheikh Mbacké Chouaïbou bi sama doom la na jébbalu ca moom saa baay jàpp saab loxo ñu génnaat fekk sëñ Cheikh Say ci këram googu fekk mu toog ci mbaar mi mu ko jóg mun ko Baara Ndiaye looy dox sëñ Cheikh Say mun ko man ko damaa doon jébbal Sëñ Lahat Sëñ Abdou si Xaadim sama doom ji Xaadim mii moo ne ma indi ko ci yow muy jébbalu ci yow kër laa njëkk a dégg sëñ Cheikh na daa bokk sama njaboot sëñ Cheikh Say mu sëñ Chouaïbou maa ngi moom ak sëñ saa baay ñu toog ci mbaar mi booba gone laa waaye maa ngi ko téye mun daa bokk sama njaboot sëñ Cheikh Say wax loolu téye sama bopp bi lu yàgg saa baay na ko léegi kon dama ko fi bàyyi wala dama ko yóbbu mun na ko yóbbaale ko moom kat aar nan ko dimbali nan ko te day dema ko ñëw du toog te daa bokk sama njaboot saa baay na alhamdulilah daal jàppa saab loxo ñu demaat ci kër ga loolu nag soxna moom mi li mu ci wax waxtu wee rek moo tax woo ci lu bari waaye xam ne ci lu bari li ma koy wax ab taaw sëñ Cheikh Say sëñ Lahat mi taaw sëñ Cheikh Say ak sëñ Moustapha mu tudd sëñ Moustapha Bachirou nga ñëw sëñ Abo Say ci mag ñi rek ñëwaat sëñ Saliou ñooy njaboot sëñ Cheikh ginnaaw sëñ moomu mii ñoom ñëpp samay taaw man samay taaw ñëpp sëñ Lahat taaw sëñ Cheikh Say moo ko tudd si te da koy woo ba mu ñëw mun na ko Xaadim Ndiaye demal Dóoru Ndiaye boo demee nga tuddal ko soxnaam te daa am gan ren ci màggal Dóoru Ndiaye gi soxna si sëñ Xaadim Say sa rak bi mu ñëwee Moussa fa la ko fekk bi mu ñëwee ci salle bi dana man da Xaadim da nga maa yéem man ne ko lu ma la yéem da nga maa yéem sëñ Cheikh man dama faa ñëw léegi sëñ bi mun ma est-ce que dem nga sëñ Xaadim Ndiaye màggalu maam gi ñu def Dóoru Ndiaye Moussa fekk na Xaadim mee munu ko man de dem ko mun sëñ Cheikh na ko jël sama oto bi nga war ko boo demee nga xamal ne maa la fa yabal te Moussa ñëw si seet mu sëñ Xaadim Say war oto bi sëñ bi ñëw Dóoru Ndiaye
loole nag foog ñu seedal la ko ndax ñi la ko seedal mooy sëñ bi moom dañoo boole ci njabootam ñu xam ko kon nag li ñuy ñaan mooy ñaanal ñu bu baax fu mu mën di nekk rek suñ Moustapha moom tuuti suñu Bassirou ñoom bàyyi laata ñoom ñëpp kenn desut ñoom ñëpp a ñëw waaye li bëgg nga ñaanal ñu ko daal ñu gën a bëgg sëñ Touba waaw loolu daal la ngay bëgg ñaanal ñu ko baax ak seen mbokki bopp yii ñu àndal muy njaboot suñu Darou Assane Ndiaye gi xam ne ñoom yàlla leen defal li mu Ndiaye wax léegi ku jóg ñëpp jóg ndax loolu cërub suñu borom la bu mu jagle suñu Darou Assane Ndiaye ci maam dem ba njare ba ñu si suñu Darou Assane Ndiaye ñoom bu kenn jógee ñëpp jóg ñun nag cër bi ñu am si laxat am ko suñu Cheikh Say loolu ay ndooleel la ndooleel yooyu nag dafa foor lool te ñun ñu ngi koy sàmm ci li man ñu ngi koy sàmm ci waggar ak di sàmm ak foo xam ne bëgg nañ seen daraja gën faa yokk ak seen waggar gën faa yokk ñun Xaadim ñun ña nga fa ñun te soxna ci ñu lay seedeel ne si at Mbàkke suñu Cheikh Say mu sëriñ Chouaïbou man ànd naa ak moom samedi man kellal sëñ Xaadim ñun ñett doog cooto bi ànd nañ Touba Belal sëñ Cheikh ci kanam man ci ginnaaw kellal ci ginnaaw sëñ Xaadim di dawal dafa ñetti fan mu téye ma par dama delluwaat Daaru Ndiaye ci Touba Belal loolu lépp ma xam ne sëñ bi la mu waxoon ne kii dama kaa bool ci njabootam loolu lay confirmé waaw loolu lay confirmé kon nag sant nan bu baax di sant seen saman mii mu Alaaji Baara mu sëñ Fallu ak sëñ Moussa Mbacke mii xam ne ni nga ko waxee léegi say rakk lan waaye ñoom ñëpp nii lan di ànd ak man an mu jot te ren ji nii nga ko waxee sëñ Abdou sëñ xam sa mu sëñ Lahat démb bi may jokkoo ak moom dana ma Sidi Mbacke moomam Jili Mbacke moomam ñaar ñii laa bëggoon yabal waaye sët yooyu nga ndajem sët kii yooyu nga wax léegi dama leen ci bëgg yabal ñu dem waaye nag Xaadim li may daal sam xel Mbacke c'est am sa de mu sëñ Lahat mu ne ma dox ci dana am ku fa ñëw ku fa teew jotaay ba dana xam ne moom matal na la sëñ Lahat matal na la Serigne Saliou matal na la Serigne Chouaïbou ndax ñett ñi nii leen tegaloo sëñ am sa moom ko wax mu sëñ Lahat am sa mu sëñ Lahat kon nag ñi ngi ko ñaanal mu yàgg te wér lool li ma gën a neex ci moom toog naa ci salle mu jël xaar ma ne ko Mbàkke mu jël sama numéro saa boo mu soxlaa woo ma waaw sëñ lakkara mu sëñ Lahat am na kaala goo xam maa ngi koy kaaloo sëñ lakkara mu sëñ Lahat ma ko jox ma koy barkeeloo jaar ci doom sëñ am sa ki mu tudd sëñ am sa mu sëñ Lahat mu jël ko jox ma loolu lépp di barkeel yoo xam ne ci daanaka lépp ci day delluwaat sëñ Cheikh Say dem sëñ Lahat kon nag soxna si ñi ngi sant baax di gërëm baax ñu waati kàddu yi kon nag sant nañ ñëpp sant nijaay àll ak nijaay fëllëg ñoom mbay ak ñëpp sëñ bi Ndiaye ñi ngi lay siyaare baax di la xamal ne sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi xalif sëñ Darou Assane Ndiaye bëkk dem maa ngi mbay ñoo fa àndoon sama doom nijaay bii sëñ bi toog ma toog mbay toog mu ne bis bi ni ngeen ko daan defee dana ko raw dana raw loolu te mooy xalif sëñ Darou Assane Ndiaye sëñ Abdou Khadir Ndiaye Nasiru Jang mee di teel bi sëñ Baara moom sëñ Jiir mu sëñ Sidi Muxtaar damaa ma jàpp ci loxo yóbbu mu sëñ Sidi mu sëñ Sidi Moxtaar sëñ Jili doomu Sidi Moxtaar ñu dem ne ko Xaadim Njaay bi demee seen wër daa bokk ci Darou Ndiaye waaye nag day teel sëñ Cheikh Say sëñ Sidi Moxtaar ne nii voilà mu ko day teel sëñ Cheikh Say waaye nag daa bokk ci waa Darou Ndiaye sëñ Jili mu sëñ Sidi Moxtaar moo wax saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye